mbokk yi sa Food Time Way Web TV ginnaw nak bañ leen nuyo di leen ziaha di leen jox seen waccu way campagne électorale ci lu ñël élection locale le 23 janvier 2022 jamono ji violence ba ngi melni tu lek malé ci yenn gox yi ñu néméku nak ndaw ñi di jappanté seenu biir ci biir Dakar ak ci biir sous région yi ñu mën ci nak lim ci gox yi ba ca ñëk nak di Medina digënté Bamba Fall le maire sortant de la commune de Medina nekkat jamono ji ap candidat bu parti bi di gëm sa bop ta bu gan gay dani daldi kay jité ak candidat bi di Cheikh Bah añu duppé ko le Messi di le candidat investi de Benno Bokou Yakar fan yi nak tension politique bi sen côté sen digënté ñom ñaax dal di djégué dayo lol jëm nak ci Malika fekkat fa ñaari candidat ci Benno Bokou Yakar ak gëm sa bop muy Ndiogou Sow bu gëm sa bop ak Tala Gadiaga bok Benno Bokou Yakar di le maire sortant andi ci nak ak ben khalifa bu ñuy duppé maguma kër Tala Gadiaga nak gannaaw ba mu tassé ke Ndiogou Sow ci caravane ba mu doon amal mom candidat wu Benno Bokou Yakar bi dal dina ñuy laalé ba sax jaaré fa yaq auto ki di Ndiogou Sow ak kërëm ba sax yenni ndaw jele fa ay gañu ci ñaari kan yépp ben ndawal le maire sortant bi di Tala Gadiaga ñuy xamlé ni mom mo dal di yaq rek auto candidat bu gëm sa bop ta sax ñenn ñi di wax ni tak der yi dinañu ko jël si ginaaw nak bañu joggé Malika dal di jël auto rek dem ba fofu ci Sebi Kotane amalon fa ay affrontement ci digënté ndawi candidat yi di Abdoulaye Lo nekkon fa njital le bok momel ba actuellement nak di candidat wu investi ci Benno Bokou Yakar ak digënté candidat bi di Djibi Ndour bu parti de l'espoir et du progrès mom nak Abdoulaye Lo ginaaw ba mu waré amal rek ap meeting ci quartier bi ñuy duppé quartier Sebi Fass ci benni place bu jégué lol ke candidat bi di Djibi Ndour mom nak candidat wu parti de l'espoir et du progrès tamit ñu némé ku ni ngon su jot rek amal ay genn yu muy def ci même place bi mu fay tassé nak ay ak ay ñoñam fofu jégué lolou nek ci buntu kërëm am nak ñuy wowe Lingueru Sebi Fass ñom tamit ñu waron def ap sabar ci même place bi ak même heure sabar bobu sax mu jéewul antu buñu sukkandiko ci ay xibar rek yi ñu jota am ay ndaw yu nekké ci quartier bobu di Sebi Fass ñom dal ñoo dal di jël rek t-shirt Abdoulaye Lo di le maire sortant dal di kay nak tal fofu nak la ciow la tambalé source bi delu wat di ñu xamal ni Djibi Ndour mom laalé wul ben yonne ci bobu lek histoire ndax nak lepp ba muy xew fekk na ñom tal nañu sédi auto ba commencé séni ay doxup néméku jamono joju fekk le nak ñu nekk ci benen quartier bu ñuy tuddé quartier Yeba waye nak ak lu ci mënta am rek équipe bu Témoin Web TV dinañu len topalatal bu baax bobu lek xibaax ba xam nak fan la wangent di mujjé ak geutam ñuy délu rek waxat askan wi rawatina ndaw ñi di len sensibiliser wat ci élection locale ndax nak Sénégal benn bop la kenn mënu ka xax ñaar équipe bu Témoin Web TV di len jajeufal bu baax ci and wi ngeen di and ak ñom di len ñaan ngeen daldi abonné.